ñu suñu xadaratul jumaa yàlla def ñu dëggi-dëggi jullit dëggi-dëggi taalibe Cheikh Tidiane dëggi-dëggi ashaabil faydati yàlla yokk suñu medet si suñu buntu sëriñ. am na benn livre bu ñuy waaj a génne fan yi ñu ngi ko tuddee maqaamaatu ar-rijaal wala nga ne la hiérarchie spirituelle. day déparé si musulmanité c'est une création waaw c'est un néologisme maa ko proposé pour mu nekk luy expliquer premier tànku ki war a dem ci yàlla premier tànkam ci ak njullite lay sax ba pare balaa muy mën a dem. kon nit du nekk tijaan dëgg-dëgg lu dul ne njulliteem sax na. nit du nekk taalibe Baay dëgg-dëgg lu dul ne nekk tijaanam dëgër na. waaye nit du nekk aarif dëgg-dëgg lu dul nangul na Cheikh Ibrahim Niass. À peu près. Je dirais que le voyage soufi est un ouvrage d'initiation. La hiérarchie spirituelle va être un ouvrage de cheminement. Mais li ma intéressé mooy musulmanité bi nekk jullit. Parce que diagnostic bi ñu doon def keroog mooy julliti àdduna bi ñi ci nekk jullit bëriwul. ñi ci nekk jullit bëriwul moo la foofu tamit sax jéem a indi ay parcours inspirant de nit yoo xamante ne jóge nañ ci beneen culture religieuse ñëw ci l'islam gën a jullite sax l'islam yi bu ñuy wax ak julliti dañuy naan waaw. moo tax que la doon wax ne heureusement que j'ai connu l'islam avant les musulmans. Donc notre caractère de musulman reste à revoir li Abu Hamid al-Ghazali di wax ne même ki judd ci jullit sax war na am benn jamono boo xamante ni il faut mu tuub nekk jullit. awwalu ma yajibu ala al-mukallafi tasxiixu imaanihi li borom Laxdari wax na nag li war premier devoir bi nga xamante ne ki nekk majeur ci l'islam war na ko daal mooy mu fexe ba wéral ngëm yàllaam. parce que ngëm yàlla googu noonu su tàbbiwul rek li ci ëpp ci li ñuy jéem a def ci gaañ yi du mën a sotti ndax ngëm yàlla moom bu dégg nga bu amul rek leneen yëpp du am sens. te parfois ñun li may wax chaque jour ñun duñ questionner suñu ngëm yàlla dégg nga. fii nag lettre bi nag bàyyi da ciy jàng dafay da ngay gis ne daal pour man lettre yi nga xamante ne dafay adressé dafay jéem a répondre à une problématique sociale lettre Baye yi nga xamante ne dafay répondre à une problématique sociale dañ siy découvrir leadership spirituel nu mu gënee yaatu jàngale xam-xam joxe ay azkaaru tarbiya yaraate bi leadership spirituel dafa gën a yaatu loolu te danga koy gis ci ni Baye di tontoo ci lettre bi. ñaari ponkal ci faydu bi ñoo am ak ab wuute ci benn mbir wuute bi dem ba kenn ci ñoom ne man dootuma julleeti ci ginnaaw kële bu ñu la waxee loolu danga kon amoon na ci faydu bi amoon na effectivement wuute mënta ñàkk. waaw wuute mënta ñàkk l'histoire yi l'islam bi sax li muy liis historiographie buñ ci duggee danañ gis ne am na yu bëri yoo xamante ne mook humanité ñoo ànd. ay nit yuy ànd te duñ mbëkkante loolu amul fenn xanaa ñuy raayante rek mais mbëkkante mënta ñàkk mbëkkante bu amee nag ki yor kilifteef gi seen kaw mooy mën a defar mbir mi wala mu yàq ko rek. te day feeñ ci lettre bi bàyyi tàmbale ko bismillahi rahmaani rahim. alhamdulillahi rabbil alamin alladi qaala fi muhkami tanzili fa aslihu والصلاة والسلام على إمام المرسلين وعلى آله وأصحابه الذين أصلحوا واصطلحوا وأخلصوا لله وتحابوا وبرئوا من الخضوز فهدوا وارشدوا ونصحوا أما بعد. muy leer
mu ne bàyyi ne bismillahi rahmaani rahim moom firimi léegi ñëpp xam nañ ko waaye nag rahmaniyatullahi ak rahimiyatuhu bu dee loolu mën nañ ko wax war nañ xool mooy lan mooy rahmaanu lan mooy rahimu lépp yërmaande lay firi waaye bu doon da ngay cheminer spirituellement di nga war a jéem a comprendre lan mooy rahmaanu lan mooy rahimu law ya'lamul insaanu mar rahmaanu yalqa surura daaxikan insaanu dégg nga bàyyi nee na law ya'lamul insaanu doomu aadama su xamoon mar rahmaanu luy ar rahmaanu yalqa surura dana daje gi metti daaxikan di reetaan waaw bu fekk bu nit ki xamoon lan mooy yërmaande mais métit bu dal ci kawam day moom daf koy dund ak dal xel li bàyyi doon wax ne zamani talqu wajhin ghayru mukaddari aruuxu wa ardu daiman lan ukammada bàyyi ne man sama jamono yépp kanam bu fecceeku laay am kenn du ma gis amul dara lu may naxal bàyyi ne na damay xëy di gontu sans stress dégg nga fi mu doonoon ne daala takadduri wa daaka aadamu mawhibatin wa habbaha man yukrimu nee na man daal luy naxal sama jamono dem na maanaam lu may perturber ba tax du ma am tranquillité d'esprit mu ne loolu dem na te nee na loolooy li gën a màggalu yàlla mën a defal ab jaam kenn kële ne gajaga ne balaa nga koy xéem booba aw naxar feeñ boo xoolee barxaama gis ko muy muñ waaw loolu wolof la nee na balaa la bàyyi di jéem a jaaxal balaa nga koy gën a respecté mooy problème am nga foog ne àdduna tukki na mu ne boo xoolee barxaama gis ko muy muñ dégg nga mu ne alhamdulillahi rabbil alamin sant ñeel ne yàlla mi nga xamante ne mooy buuru mindaafoon yàlla mi wax ci alxuraan nag ne fa aslihu bayna axawaykum innamal muminuuna ixwa fa aslihu bayna axawaykum jullit yi ñooy ay mbokk nekkul jullit yi ay mbokk lañ de jullit yi ñooy ay mbokk kon nag rafetal leen mbokkoo bi te juridiquement wax jooju dafa am valeur jullit yi ñooy ay mbokk wax jooju dafa am valeur tey jii boo amoon sa mag wala sa rakk mu tubbi nekk chrétien wala na ko tubbi alalam xaraam na la mënoo ko doon te yow mënuloo doon donc wax ju am valeur la innamal mu'minuuna ixwa fa aslihu bayna axawaykum sufiyanke yi dañu wax ne aaya bi aaya bu doy waar la parce que la parenté il y a une parenté qu'on va appeler une parenté interne donc parenté une parenté interne une fraternité interne nit ki bu jubóowut ak boppam mënta jubóo ak kenn moo tax yàlla ne fa aslihu bayna axawaykum yéen mbokk yu bëri yi nekk ci biir benn nit fexe leen ngeen jubóo bu ngeen jubóowee di ngeen mën a jubóog ñëpp si ngay comprendre ne bàyyi humanité bu mu am du lu neex a am kooku ku jubóog boppam a ko mën maa ngi xool doomu aadama bët boo xamante ni mënuma koo bañ sama lépp jubboo nag sama lépp ba ku ma xool rek da ngay gis sama lépp si léppam loolu yombul. Nous on regarde les autres à partir de nous, on ne les regarde pas à partir d'eux. D'accord moo tax gars yi wax nañ ci lu bëri dem ndeysaan maa ngi waxtaan ak sama benn kilifa di ko wax ne ko am na benn waykat tubaab di doon booy benn way bu mu tuddee woon le regard des gens. nit ñi seen obstination li leen teree jëm ci kanam mooy comment les autres les regardent. Alors que si tu avais compris dès le départ que les autres ne te regardent pas à travers toi mais ils te regardent à travers eux di nga noppal ko di nga xam ne liñ lay critiquer ak liñ lay wax nekkul lu nekk ci yow en réalité lu nekk ñoom li ñuy ñoom c'est le reflet de leur regard sur toi qui porte un jugement. D'accord bàyyi nag nee na man loolu daluma moo tax ñu ñëw ñu ne ko sa noon bi génn àdduna ñu toog ba ci yàgg ne alhamdulilah bëgg gaay bëgg dem mu ne noonu du ngeen ma laaj lu may wax alhamdulilah ñu ne ko looy alhamdulilah mu ne damaa seet sama xol bi xam ne biñ ma waxee ne génn àdduna amul benn kontaan bu ma ci kontaan yooyu jafe la
wasalaatu wasalaamu ala imaamil mursalina. yàlla na yàlla julli te sëlmal ci ki nga xamante ne mooy njiital ñañ yónni mooy seen imaam. wa ala alihi ak ci famiyam wa ashaabihi ak saxaabam alladina aslahu ña nga xamante ne saxaaba ya nga xamante ne rafetal nañ. wastalahu ñu créé lexiku rafetal waxi ma lexiku rafetal nañ. wa axlasu tañ sellal lillahi ñeel yàlla. wa taxaabu tañ bëggante. wa bari'u min alxusuusi tañ mucc ci cëri bakken. fa hadaw ñu daal di jub. wa arshadu te jubal. wa nasaxu tañ daal di laayante biir ci kaw sincérité. gis nga bàyyi ni muy introduire wax bi problème lay nar a régler ji. yonent sallallahu alayhi wa sallam nan la ko melale mooy imaamul mursalina. yonent yëpp mooy seen imaam mooy seen ji. ñem daan àndal moom imaamul mursalina ñoom ay saxaabaam lañ. mu ne ñooy ñi nga xamante ne dañoo rafetal seen biir. yàlla wax ñu rafetal ñoom rafetal nañ. dégg nga ñu sellal yàlla wax ñu sellal ñoom sellal nañ. ñu bëggante yàlla wax ñu bëggante ñoom bëggante nañ. bañ bëggantee nag seen bëggante gi lu tax yàquwul mooy ne cëri ba kenn da caa dugg. saxaaba yi dundee ñu woon sama bopp ma la gënal du bañ naa la. mu ne ñëw la tax ñoom ñu jub mën a jubal ba pare daal di laayante biir ci kaw sincérité. kon moom wax na leen li mu leen bëgg waaye bu yemoon fii rek baax na. mu ne amma baadu bu loolu weesoo nag fa yasilu kitaabi ila ahbaabi wa axillaa'i ahlu nahnu wa kaafati al ahbaabi al mutajaalisiina sinwaanin wa gayri sinwaanin mujibuhu al i'laamu bi anni qad wasalani kitaabukum wa sami'tu annahu waqa'a tashaajurun aw shubhatun fi zaawiyati tijaani fa allaha ibaadallah. bàyyi na suma lettre bi na jot mboole mi soppe yi ak mboole mi xarit yi ñi nga xamante ne kojak naxnu lañ maanaam kojak ci suñ bopp lañ. ñi nga xamante ne mën nañ dugg ci nuu gi bu ñu waxee nuu ne ñooñu mën nañoo dugg ci biir mu ne na lettre bi jote ñooñu rek ñu ngi leen di globaliser maanaam boole leen ñoom ñëpp ci benn tout boo xamante ne c'est indivisible. wa kaafatil ahbaabil mutajaalisiin ak mboole mi mbokk yi nga xamante ne dañuy toogandoo ak ñoom. sinwaanin wa gayri sinwaanin ñi cay aji kojik meen mooy ay mbokk ak ñu sudul ay mbokk. li waral lettre bi nag mooy ma xamal leen ne seen lettre bi ngeen ma yónnee jot naa ko te dégg naa ne ay problème ak ay réeroo am na ci biir zaawiya Cheikh Tidiane bi. allaha ibadallah maa ngi leen di dénk ragal yàlla maa ngi leen di fàttali yàlla di leen fàttali yàlla yéen jaami yàlla yi. faqad balagani anna sayyid yarbitu kulla amdin nafasat fi xirsi ahadi iyaalihi xata yaati rabbuhu liqadaai baynihi wa xaalafahu fi dalika baadu ahli lbaladi xata waqaa nizaaun wa nasaxa waaji wa laghwun fi kalaamihi wa kataba ila alimaami ne ko annahu tawaqafa fi imaamatihi wassalaati xalfahu fa alimtu anna aladaba alsaani من آداب السلوك التي سلكت وأمرتم بسلوكه ما تمكن في الجميع إذ قد قررت لهم أنه لا بد من شهود منا أولا وحسن الظن بالله وبعباده وأنهما والله لخصلتان ما فوقهما شيء من الخير كما أن ضدهما ما فوقهما شيء من الشر. waaye ne wax nañ ma ne sang boobu tudd turam moom pour problème bañ a am affaire bi nag dafa xaw a kii mu ne dafa am ay bëy gars yi dañuy yor seen bëy yi dañuy dugg fu nekk moom bëy bu dugg ci kii rek day jël takk ba boroo moom ñëw ñu waxtaan mu doog ko delloo bëyam. léegi nag mu ne waa ji loolu la def mu ne yenn mbokki waa dëkkandoo mi d'accord ñu ak loolu ci loolu noonu ba xuloo am foofu noonu. benn mbokki taalibe kilifa comme moom ñoom ñaar ñëpp ay muqaddam lañ ne ko saa lii kat man d'accord ma ci nii waxtaan ak moom juboo ñu xuloo ci loolu
ki ko doon laaye biir bind ko lettre na ko man sax léegi comme nii la demee dootuma julleeti sa ginnaaw. bàyyi ne nag ma xam ne yéen ñi ñaareelu teggin yi nga xamante ne mooy ànd ak sóobu yoonu tariqa bi, ñaareelu teggin bi ma nga xamante ne mooy ànd sóobu yoonu tariqa bi nga xamante ne man ci laa sóobu te moom laa leen digal ngeen sóobu ci, dafa mel ni da ngeen koo bëgg fàtte. te man saxaloon naa leen ne leen munta ñàkk ngeen di seetlu xéewali yàlla yi ci liy xew, shuhudul minnati. comprendre nga bépp teraanga bu la yàlla defal nga xam ne du yow yaa ne dama koo yelloo rek moo tax yàlla defal ma ko, yàlla baax defal la ko. comme li Baay di wax ne bi xajji bi sawmi wa xajji lam asiq fal wasaiqu bi fadli karimin yowma tubla alxaqaiqu yusallim tisaalan adkuru llaha taaliyan wa ma samma shay'un in tabassara daahiqu. Baay nee na si sama julli ak sama woori man wóolu ma sama julli ak sama woori, man daal li ma wóolu mooy ngëneeli yàlla bu bis bi yàlla di wuññi xaqaayiqi foofu mën na signifier rek yawma tubla sarairu fama lahu min quwwatin wala nasir fi samaa'i zaati raji wal ardi zaati sada. yàlla nee na bis dina ñëw mbóot yëpp ma tasaare ko, loolu raglu la. yàlla nee na bis dina ñëw mbóot yëpp ma tasaare ko. bàyyi nag soppi wax jooju waaye dugal ci waxi aarif, nee na li ma wóolu man su fekkee ne xaqaayiq dañ leen di tasaare di leeral mooy ngëneelu yàlla rek, ndax dinaa xam ne bu lépp delloo fa mu dëkk man dootuma desee ci dara. dégg nga de mu ne usallim tisaalan damay julli nag parce que yàllaa ne julli moom uzkurullaha taaliyan damay tudd yàlla te damay jàng alquran wa ma samma shay'un in tabassara daahiqu. waaye xam naa ne dara nekku fi su fekkee ne kii xool mu ngi xool ci bëtu xaqiqa. dégg nga li bay wax. ba nee na kon teggin boobu shuhudul minnati boobu noonu wa xusnu zanni ak rafet njort billahi ci yàlla wa bi ibaadihi ak ci jaami yàlla mi te xam ne wa annahuma ñoom ñaar wallahi maa ngi koy giñ ci yàlla la xaslataani maa fawqahuma shay'un min al xayri, ñaari jikko la yoo xamante ne amul dara lu leen gën, amul benn jikko bu baax bu leen féete kaw. mooy rafet njort ci yàlla, rafet njort ci jaami yàlla yi. rafet njort ci yàlla mooy le décret divin qui s'applique à toi, qu'il te soit favorable ou défavorable, que tu l'acceptes avec un bon préjugé. yàlla mi ma gën a xam sama bopp moo ma gën a xam lu tax mu teg ma nattu bi. dégg nga te nga bañ a jàpp ne da ngaa bon moo tax mu teg la lu naqari, wala da ngaa baax moo tax mu teg la lu neex. comme ni yenn culture yi doo man de xamul lu ma def yàlla, sama poos yi ñetti fan a ngi nii dërëm fanaanu si, xamul lu ma def yàlla. déedéet da ngaa liggéeyul li nga war a liggéey wala da ngaa góorgóorlu li nga war a góorgóorlu. soo góorgóorloo amoo tamit nangul dogal gi yàlla ci yow rek, ndax xam ne yàlla mooy dogal yooyu ngay def noonu. li ngay def di ñàkk am na ku koy def di am. kon nag boo góorgóorloo amoo xamal ne yàlla tànn la leneen pour yow. bul tuumaal yàlla daal, rafetal njott ci yàlla. rafetal njott tamit ci jaamu yàlla yi. am na ñoo xamante ne ñoom seen esprit moo tordu, ils ne peuvent pas bien penser, ñoom mënuñu xalaat bu baax. tout ce qu'ils ne comprennent pas pour eux est louche. yàlla xam na ne même ci mbaax sax nit day def mbaax sax, mais ñoom mbaax googu duñ ko mën a gisee mbaax parce que seen esprit moom moo tëddee noonu. da ngay gis ku nit ñëw def lu baax ñu ne wóor na ma ne am na lu mu ci dugg. yow mbaax gi nga gis yemal ci mbaax gi. loo bëgg a àttee leneen loo xamante ne mënoo ko lijjanti. waaye kii moo ñu yóbbaale am na lu mu ci bëgg de. waaye bu doon góor la du ko def. xam nga comprendre nga dafa romb jigéen ci tali bi yóbbaale ko. góor la du ko def de. waaye du góor jigéen la taaral ba mu romb góor yóbbu ko nga doog a mën a wax loolu. mais et tu vois c'est une pratique courante. ça yow da nga nooy bopp trop. c'est comme ça qu'on installe une sorte de psychose dans la société
ba nga xamante ne relation de confiance du mën a nekk. On est tous suspicieux. Et gratuitement. Non man de booy balaa may gëm moom il faut ma kii ko quoi te booy seet di gis dara dootoo après à la longue day dem ba dootoo gëma ci kenn yàlla xam na ko nit day ñëw wax la soxla bu rëy day dóor rek nga xëy suba mu génn àdduna nga rus na nga xëy suba moom ndeke lim la doon laaj moom boo ko joxoon da nga mucc yàlla dogal nag waaye yow sa conscience bi mos a tranquille dama feebar te ma bëgg a dem hôpital suba amul lu ma demee hôpital day dóor rek nga koy suba ñu tàggee la waaj dañ ñoo yar si ñaaw njort léegi noonu la ñuy ñaawee njort dañ ñaaw njort léegi te loolu moom mooy le principe boo rafetee njort ñu ne da ngaa nooy bopp waaw yow ku jóg nax la kii li mu lay laaj moo la ko ëppalee nangam dañ dem on est dans une société folle quoi te bàyyi na ne ñaari jukkoo ngi nii dara gënu ko yonent moo ko wax mooy rafet njort ci yàlla rafet njort ci jaami yàlla ñaari jikko tamit dara yeesu ko mooy ñaaw njort ci yàlla ak ñaaw njort ci jaami yàlla yi inna ba'da danni ismun wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'dan ayuhibbu ahadukum an yakula lahma akhihi mayyitan fa karihtumuhu wattaqullaha alxuraan nee na inna ba'da danni bokk na ci bëri na ci lenn ci njort yi nga xamante ne ñu ngi koy am ci jaami bàkkaar lay jur yenn saa yi nga gis ñu tooñ tooñ boo xam ne doo xam noo koy lijjantee et parfois li gën a grave mooy les personnes de bonne foi peuvent être très maladroites tu vois et dans leur maladresse on les juge mal ñun société bi lu rafet lu nice lañ xam noo ko mën a tegee ba mu rafet rek noonu la baaxee et une humanité spontanée dans son élan de bonté peut être maladroit mais warul tax nga koy juger négativement et parfois la personne qui le fait de mauvaise foi ñeneen lay yàq seen xel ci loo xam ne defu ko pour dara il le fait juste rek parce que bëggul noonu la y a des choses comme ça mën loo ko lijjanti nit day am ñoo xamante ne booy waxtaan man dafa am y a des personnes yoo xamante ne bëgguma waxtaan ak ñoom parce que loo wax ci nit ci lu ba xam yow waa ji tu es dans ton incrédulité tu es bien dans ta vie papa yow lijjanti woo seetoo lu sori li may jàpp laa jàpp tu vois mais y a ce mec là qui il faut qu'il te donne la bonne information tu comprends la bonne description de la personne pourquoi parce qu'il veut que cette personne là paraisse je sais pas mais daal du baax si sa kanam daal sinon c'est jikko bu kii la de raar na nga waxtaan ak nit wax ci lu baax kenn te du ko yàq ak ku baax la mais on s'en fout benn jikko rek lañ ne la bu ko amee rek wàllu yàlla la benn jikko bu Alxuraan tàgg rek bu ko amee wàllu yàlla la bàyyi ko jàngale wàllu sharia pourquoi tu veux lui chercher un défaut il en a mais c'est pas ce qui est important c'est que am na benn jikko bu baax bu mu mën a jariñee àdduna bi comprendre bàyyi ne fa halla hasuna min nangam wa jami' al-ahbab dhanna bi akhihim annahu fa'ala hadha sadd az-zari'ati ifsad al-anzi basatin an-nas wa qad fa'ala dhalika kabiran an kabirin wa law hasala al-ittifaq min jami' ahli al-bilad ala dhalika la amsaka ahlu al-anzi an al-ifsad wal-harasati adamu fa'idatan fi bab al-ma'ayish min al-anzi fi qatrina li ma neex ci waxu Baay lii la c'est-à-dire il règle une question factuelle mais il fait glisser cette question vers quelque chose d'essentiel loo xam ne dafay fort juridiquement te day régler ay problèmes yu bëri mu ne lan moo tax mbokk yi nga xamante ne imam boobu dafa daan takk béy yi pour ñu bañ a yàq toolu jàmbur yi
lu tax ñoom rafetuñu njort ci moom rafet njort ci moom ne loolu mu def noonu daf koo def rek ngir béy yi bañ a yàq toolu jàmbur yi te daf koo def tamit mu nekk maam kilifa boo xamante ni dafa def ci kilifa daal mu ne bu fekkoon ne dajaloo nañ mbooloo maanaam waa dëkk bi yëpp dajaloo nañ ci def la même chose que lui mu ne bu boobaa benn béy dootul yàqati ba toolu kenn te nee na sàmm am mbay li moo dama ne bàyyi waxam yi dafa foor mu ne sàmm am mbay moo ëpp daraja fuuf buñ koy seet ci buntu dund al-ma'ayish dund la ci baat la ci charia maanaam benn chapitre ci charia moo gën a fort ay béy ci suñ dëkk bi comprendre maanaam nee na protéger la culture est beaucoup plus importante dans notre pays parce que xam nga si suñ dëkk yi la première viande à laquelle on pense c'est pas la viande du chèvre comprendre mu ne kon sàmm njur sàmm mbay mi moo gën a fort sàmm ay béy comprendre nga li may wax si suñ dëkk bii nag parce que c'est très important dans le droit musulman surtout d'avoir cet élément de contexte moo tax man la baa day wax lu simple mais di ci dugalaale yeneen affaire te ñëwagul sax lu gën a profond lu muy wax mu ne te tamit mu ne gars yi waroon nañ rafet njort ci imam bi waaye imam bi ci boppam tamit waroon na wóolu maandu teg ki ko doon conseiller comprendre warul jàpp ne kii dafa ñëw di ko conseiller parce que dafa faral ay mbokkam ci dafa ñëw di ko conseiller parce que mbokkam la ci yàlla est-ce que comprendre ngeen certainement dëkk ba imaamu dëkk ba moog waa dëkk ba ñoo bokk comprendre ngeen ñeneen ñi ko doon conseil bokk ñoom kii léegi nag mu jàpp ne moom dañ koo bëgg nangam ak nangam comprendre ngeen baax mu ne moom waroon na rafet njort ci ki ko doon conseil te bi mu rafetee njort ci moom tamit mu jéem koo wax exactement quelle était son intention pour que kële bañ a am ay idées noires comprendre ngeen léegi mu ne bu defoon loolu maanaam ñoom kii ñii suñu rafetoon njort ci moom ne li mu def nii daf ko def parce que dafa bëgg préserver bien commun moom tamit mu wóolu avis contraire mbokkam mi expliquer ko réellement son intention mu ne bu boobaa kon problème du am donc Baye ce qu'il veut dire c'est qu'il y a eu un problème de communication et ce problème de communication moo indi ñun ñaari kii yëpp ñaari kilifa yëpp braqué wu gis nga de il ne donne tort à personne il ne donne raison à personne leadership une leçon de leadership léegi nag li mu ko jeexalee mu ne fallaha allah fatubu ila baarikum jami'an maa ngi leen di fàttaliku yàlla nag maa ngi leen di fàttali yàlla nag yéen ñëpp laa koy fàttali nag te yéen ñëpp na ngeen tuub dellu ci yàlla yéen ñëpp na ngeen tuub dellu ci yàlla wa awwalu man yatuubul kabiraani ñi war a njëkk a tuub mooy ñaari kilifa yi dégg nga bàyyi ne ñi war a dellu ginnaaw ci seen position yi radicale yi mooy ñaari kilifa yi d'abord dégg nga summa ra'iyatuhuma topp ñi nga xamante ne ñoom lañ yilif summa ahlul baladi topp waa dëkk bi yëpp summa jami'ul ahbaabi topp mbooleem soppe donc pour moom tout le monde a tort te ne ñëpp war a dellu ginnaaw léegi mu ñëwaat ci beneen abi wa amma al-hukmu fi al-imami idha irtadaahu ahlu al-masjidi laysa lahum an yukhrijuhu illa idha asbatu 'inda al-hakimi ma yukhrijuhu wa ma yakunu jarhan shar'iyyan li moom c'est la règle capitale à retenir. Il indique à travers benn phrase bi rek que la fonction d'imama n'appartient pas à la communauté qui a élu. Elle obéit à un certain nombre de règles objectives. Si ces règles objectives ont été respectées à la base, eux, ils ne peuvent pas, sur la base de simples faits subjectifs, le destituer. Mais Baye day wax leneen lu gën a grave. Mais juridiquement, nee na quand on institue quelqu'un comme imam, on ne peut pas le destituer à travers notre
uniquement bon vouloir neexatuñu rek wala liñ bëgg xam nga da nga koy dégg yenn saa yi liñ bëgg fii moom suñu jàkk ji liñ bëgg nga xutba bi nga fi xutba comprendre nu jàkka la ñoo ko moom suñu jàkka la ñoo ko moom liñ fi bëgg nga fi def soo ko fi deful ñu génnee la tant que génnee giñ ko génnee amul cause chariatique bu wér amuñ droit génnee ko mais li neex ci wax ji mu ngi ñëw bàyyi waxagu ko comprendre ngeen règle bi nee na àtte bi nag sur le plan strictement juridique ci affaire u imamatu lan mooy àtte yi lan mooy charte nekk imam dañuy wax boo demee ci téere yi asmaa yu le principalement asmaa yu su fekkee ñi nga xamante ne dañuy jàng le corpus de droit malikite asmaa yu moo ci gën a précis moom il dit tout lépp lay wax waaye dafa am xadis yonent sallallahu alayhi wa sallam boo xamante ne xadis boobu mos na jur sax ay problème bu bëree bëri ci borom xam-xam yi imam Abu Hanifa te wax na ci ay wax yoo xamante ne wax yu rëy la je l'ai déjà rappelé à la RTS dama ne même la fonction d'imam n'est pas fermée de manière catégorique aux femmes jàngale moo tax ma koy wax parce que ñun ngiru imam Malik lañuy topp te ngiru imam Malik d'accord mais soo xoolee dans les avis qui existent il y a un avis qui dit que rien ne s'oppose à ce que la femme soit imam même ci biir ngir imam Malik sax am na ay conditions yu ñu koy nangoo dégg nga bu fekkee ne ay jigéen kese nekk nangam bon c'est très long à expliquer mais ce que je voulais dire c'est que critère principal nekk imam xam nga lan la c'est la maîtrise du Coran ku la dàq jàng Alquran moo la war a jiite c'est le critère principal après aussi y a maandu gi njub gi nana mais ki gën a jàng ko war a jiite ya ummul qawmu aqra'uhum li kitaabillah kii jiite nit ñi mooy ki leen dàq jàng Alquran yonent nag génne ay critères fa in kaanu fil qiraa'ati sawa bu fekkee ñoo tolloo jàng comprendre nga dem nañ ba wax sax ki njëkk jihaad ki njëkk gàddaay day am daraja ci ki mujjee gàddaay ki mag day am daraja ci d'accord donc c'est très encadré la fonction d'imam léegi bàyyi ne su fekkee ne les conditions yi ñu wax ci imamatu respecté wu na simplement parce qu'il y a un problème on ne peut pas destituer un imam et ça arrive souvent ça arrive quoi ça arrive pour des raisons diverses quoi même d'obédience confrérique ça arrive même d'obédience pour une histoire d'obédience confrérique c'est paradoxal hein mais ça arrive ñun ay waa fii lañ waa fële du ñu jiite tu vois et même parmi les tidianes ça existe pour moi sax extra tidiane quoi mais parmi les tidianes ça existe et malheureusement c'est un débat à chaque fois qu'on pense que c'est devenu rébarbatif et ancien ça revient donc comme temps yi ñu xamalaat nañ débat boobu noonu nga gis ku nekk di génn di jaay ngóora pour des faits historiques qui sont très clairs très établis pour un fait historique où il y a même des archives coloniales où on sait qui a du prestige ku nekk daal ñaari mag ñu baax pour être clair ñaari mag ñu baax koo xamante ne kenn ci ñoom ñaar ameelul moroomam ci li mu am ku nekk ci ñoom ñaar cër bi nga am ci yàlla yaa ko liggéey yaa ko mérité et je ne sais pas par quel extraordinaire on revient sur des débats yu xam ni ñàkk fayda après nga gis ay oustaz di yuuxu di wax mais ils disent quelque chose d'intéressant ils ne disent rien d'intéressant du tout Maam Alxaaji Malick Sy Alxaaji Abdoulaye Niass ñaari mag yu respecté woon teew lañ moom il n'y a ni plus ni moins que ça loolu rek la Ahmed Sukayri moo nettali ci Taajur Ru'uus benn fait historique bu simple Alxaaji Abdoulaye Niass dem na Fès pour ses propres affaires pour son business propre waxtaan ba yóbbante jóge ko mu jël yóbbante delloo Tiwaawan relation yi continuer Maam Maodo def liggéey bu rafet waxtaan fi a fait des bons offices Mamadou ñibbi ci Sénégal il n'a jamais été question de plus que cela
comprendre bu ku dëkk Kaolack toogee naan maam Maodo li mu am waa kële ko may kële dëkk ci waa naan maam Alaaji li mu am kële ko may c'est ridicule c'est même pas c'est contre-productif et tu vois yenn problème yi ñuy am ça part de ça moo tax il faut oser le dire yenn saa yi loolu day am exclusion boo xamante ne c'est une base de ça a pour base l'obédience confrérique certains l'ont vécu Baye nag nee na dafa am chapitre boo xamante ne dafa nekk ci benn téere bu ñuy jàng fii ci droit malikite fii Sénégal Mudawwanatul Kubra la téere bi tudd Mudawwana boobu sax andi woon na ay problèmes yu bëree bëri parce que Ibnul Qasim moo bind Mudawwanatul Kubra Imam Malik mooy sëriñu Ibnul Qasim Imam Malik Muwatta la bind ak yeneen téere Imam Malik soo demee ci Muwatta dafay wax ne julli teg sa loxo moom mooy sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam Ibnul Qasim taalibe Imam Malik la dafay wax ci téereem ne julli wàccee sa loxo moom mooy dëgg. Pourquoi? Parce qu'il est arrivé à un moment donné, à un moment précis de la vie de Imam Malik bu muy yegsi si Imam Malik fekk Imam Malik am na problème ak benn gouverneur ba kooku dóor ko dóor yu metti mu jëlee ci ay feebar yu bëri ba loxo bi sax dafa mujjee mënta lemooti mu gis Imam Malik di julli di wàccee loxom mu ne gis naa Imam Malik di julli di wàccee loxom et ça s'est répandu en Afrique maghrébine et en Afrique de l'Ouest après. Mudawwana boobu nag c'est un ouvrage qui est incontournable dans le fiqh malikite. C'est pas la référence ultime mais c'est l'une des 4 références les plus reconnues dans le droit malikite. Baye nee na mu ne وليس لأهل المسجد ولا لبعضهم بعد الاتفاق على الرداء بالإمام أن يخرجوه ولا أن يتأخروا عن الصلاة خلفه إلا أن يثبتوا عند الحاكم ما يخرجه. mu rappelé waat règle bi mu ne borom Mudawwana dafa doon expliquer benn affaire la mooy est-ce que il est permis de louer les services de quelqu'un qui a une voix qui porte pour que mu def muy woote muy noot. Xam nga la question du salaire de ceux qui exercent une fonction religieuse c'est une question boo xamante ne c'est très discuté en droit musulman lu neex la xam nga maanaam est-ce que quelqu'un qui est institué imam dañ ko war a jox salaire wala déet débat bu rëy la jur pour dire comment les choses sont compliquées mais koo xamante ne dañ ko mobiliser jël guddeem jël bëccëgam pour benn affaire dañ ko war a jox salaire ne serait-ce que pour sa dignité personnelle imam ci quartier ku am soxla ci moom ngay dem su fekkee ne mënul fajal boppam ay soxlaam day poser problème waaye su fekkee ne à chaque 3 pas il y a une mosquée tamit day compliqué donc on devrait institutionnaliser la mosquée pour que la mosquée représente plus qu'un lieu de prière parce que dans les époques yi temps yi ñu doon woowee l'âge d'or de l'islam la mosquée était une institution sociale. C'était le lieu de formation des grands esprits. Et c'était le lieu où se réglaient tous les problèmes. Donc ceux qui exercent une fonction d'imam à cette époque avaient droit à un salaire. D'accord? Moo tax tamit yooyu tamit ci réflexion yi la bokk. Donc là c'est une question bu ñu bàyyi ne mbooloo mi buñ dajaloo ba ne kii moo ñu doy comme imam amatuñu droit ne dañ koy génnee ci jàkk ji lu dul ñu am benn fait juridique buñ koy reprocher boo xamante ne juge bi tranché na si ne lii da ko rendre inéligible à la fonction d'imam mu ne su loolu amul ñoom mënuñ koo génne waaye bàyyi na ne lakin yukrahu lil imami ida kariha al aktharu min al jirani salata xalfahu an yusalliya bihim wa hum yakrahunahu wala yuqda alayhi dégg mu ne waaye sib nañ ci imam boo xamante ne ñi ëpp ci ay dëkkandoowam dañoo sib maanaam d'accord ci ak imaamatoom mu ne daf muy kon ne maa leen di jiite par force moom sëñ
kaay jiite ñu moo gën a neex foofu maa leen di jiite par force mu ne même si tu es légitime nit ñi suñ bëggul nga jiite leen bàyyi leen ak seen jàpp. D'accord. Et j'ai commencé un ouvrage xam naa su génnoon polémique bu rëy lay jur parce que j'y parlais de l'histoire des castes. Tu vois, je connaissais un imam qui fait partie de mes formateurs à qui on n'a jamais voulu reconnaître son imam. Et moi aussi, il n'a jamais... Et il a toujours respecté leur choix, quoi. Donc, tu vois, il y a des problèmes. Moi, j'ai commencé le cours avec le statut de la musulmanité, le vrai musulman avec le vrai islam, tu vois. Mais bon, j'ai abandonné cet ouvrage. Mais j'ai commencé avec ça. Mais c'était difficile. C'était difficile parce que non, il y a des choses. Suñ sëriñ daara daf ñu doon wax genre affaire yooyu noonu suñ sëriñ daara daf ñu doon wax affaire yooyu jàng leen pour votre propre culture affaire yooyu noonu tamit y avait des choses quoi, y avait des choses mais bon mu ne te ñoom sib nañ dégg nga te man li ma nam ma ci yéen ñu mel ni yow waa ji mu wax ko imam bi mooy ngeen respecter li nga xamante ne yàlla moo ko rendre sacré, d'accord, les symboles de la religiosité ngeen respecté leen te mu ne ko sëriñ keneen ki mu doon xulool mu ne ko kooku ci symbole yi diine ji la bokk parce qu'il a une certaine représentativité. Oui, c'était le plus grand grammairien de son époque, comprendre, c'était le plus grand grammairien de son époque. mu ne fa yajibu ziyaaratuhu wa mahabbatuhu wa xusnu zanni bihi dafa war ñu ziyaare ko bëgg ko ba pare rafet njort ci moom wal firaadu min tanqidihi ak daw di fecceeku ak moom maanaam di am problème ak moom mu ne loolu dañ ko war a daw fa innahu muharramun inda alxadaraati bàyyi ngi rétablir waa ji de nee na kooku ku ñu respecté la ci pays yàlla bi ku ñu fa respecté la mu ne keneen ki tamit imam bi tamit naka noonu xarfan bi xarfin, comprendre nga point par point ni mu amee cër ci yàlla ni kii amee cër ci yàlla noonu nag amee cër ci yàlla. mu ne waaye nag imam boobu respect buñ ko mën a am ñun respect boobu du mat mukk lu dul moom respecté na keneen ki grammairien bi, comprendre ngeen. naka noonu tamit grammairien bi respect buñ am ci moom du mat mukk fekk respecté wul keneen ki. En fait, il les ramène à ce qui les rend légitimes à ses yeux. Même buñ amut ak moom problème li Baye di wax c'est très profond en termes de leadership. amuñu ak moom problème de ils peuvent tous les deux avoir une belle relation avec lui nee na mais nag la beauté de la relation que vous aurez avec moi dépend de la beauté de votre relation. comprends nga li Baye doon te teg na si wax ju gën a garaaw mu ne yaa ayyuha alladina amanu in jaakum fasiqun bi naba'in fatabayyanu aaya alquran la bu ab kàccoor ñëwee indil leen xibaar ci ku ngeen sopp mu ne na ngeen leerlu. Ne jugez pas à travers les ouï-dire kii wax na ma kële wax na ma. Jugez par votre intime conviction et à travers l'information éclairée que vous avez eue. Wala yaghtab ba'dukum ba'dan bu kenn ci yéen buy lenn ci yéen di jëw ñeneen ña lu ngeen war a waxtaane leen ko seen kanam. Ijtanibu kasiiran mina zanni inna ba'da danni ismun moytu leen lu bëri ci njort yu ñaaw ndax bëri na ci njort yi loo xam ne bàkkaar la. fa ta'addabu bi aadaabi alxadarati ida aradtum alluxuqa bi saaxibi alxadarati. na ngeen tegginoo ak teggini péey yàlla bi su fekkee ne bëgg ngeen a yegg ci maqaamay borom xadara yi borom péey. comprends nga léegi déplacer la question vers quelque chose de très spirituel. xadaraat yi xam ngeen naasóot am na ay réglam
boo mënul respecter règle yi régir naasut jëflante bi diplomatie bi comprendre nga jëllali bi baale bi bàyyi nee na li nit ñi di jëflante seen biir dara du ci dëgg li ñuy jëflante ak yàlla rek ci dëgg kon il y a un commerce intelligent qu'il faut avoir avec les gens relation de comme Trump quand tu sens que son intérêt est menacé il devient menaçant quand tu sens qu'il n'y a pas besoin de qui il devient très docile c'est un commerce c'est l'intelligence des relations sociales naasut comprendre nga jël pays bu nekk am na lu mu laaj comme teggin comprendre ngeen bàyyi na su ngeen bëggee nag am une certaine intimité ak ki moom xadaraat yi xamu ku moom xadaraat yi mais nee na ngeen tegginoo xadara bu nekk lam laaj ci teggin ngeen jox ko waalamu annakum ma sanatum li shay'an illa ida tuqawimu al-ijlal alladi fi qulubikum bàyyi mu ne da ngeen di xam leen ne du ngeen représenté dara chez moi su fekkee ne jubbanti wu leen problème yi am yi nekk maanaam sentiment yu noir yi am ci seen xol yi tant que setalu leen ko xamoon leen ne mënu leen maa defal dara bam sax dama metti nag di fois wa ida lam turaa'u adab alxadarati xaq alxaasati alakabiri fa ida mittu utaalibukum bi yadi inda allahi taala ndeysaan bu fekkee ne mag ñi mënoo leen respecté su ma deewee maanaam bu ngeen rafetlu seen diggante su ma deewee yéen a ma rey comprendre nga wàññi ni mu gaa su ma deewee yéen a ma rey te bu ma demee dinaa wax yàlla ne yéen a ma rey dégg nga wallahu yahdikum ila sawa'i tariq yàlla leen yàlla dugal ci yoon wi jubbi wa inni antaziru jawabakuma jawaban wahidan maa ngi xaar yéen ngeen tontu ma yéen ñaar benn tontu toog leen yéen ñaar ngeen bindu ma lettre mu nekk benn tontu bi qalbin wahidin ci benn xol ngeen bindee ko seen benn xol wa qalbin wahidin ak tamit une intention unique maanaam na ngeen toog nekk benn xol bind ma benn lettre wa illa fala taktuba li ba'du mu ne bu loolu amul jarul ngeen may bind te nga xam ne su ngeen ma bindee séparément asa allah ujibakuma il se pourrait que je ne vous réponde pas du tout comprendre wa hasbillahu te man yàlla doy na ma sëkk wa ni'mal wakiilu te yàlla doy na wéeruwaay wax ji mu ngi bëgg tàng rek comprendre wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim te amul kenn ku am kàttan amul kenn ku am doole lu dul yàlla ñu màgg ci kaw lettre bi Seydi Ali la ko dicté mu bind ko Kaolack la ko bindee 1355 c'est comme ça qu'il était avec ses talibés nee na man awma benn diplomatie bu may am ak samay ay talibé lu ma leen war a wax dama leen koy wax lu ma leen war a tere dama leen koy tere fa man shaa falyu'min wa man shaa falyakfur kum neex nga gëm kum neex nga wecc ana la atasanna'u li muridin loolu la xam. Assalaamu aleykum.